ñoo xam ne buntu buñ dëkkmal mu tëju. am na ñoo xam ne dañ leen a am na jigéen ñoo xam ne sëriñ. bis bu nekk ñu ngi gis ngànt. waaw dañ leen ko def. am na ñoo xam ne seeni njaboot la ñu yàq. loolu dafa bari ci réew mi. nit nag war a défendre boppam aar boppam. ba ku la laal. yëg ni am na ku mu laal. waaye la mu lay laal du agsi ci yow. xeetu gàllaaj yooyu. waaw naka la ko nit mën a fexe ba am ko. mbaa noo mën a dimbalee téléspectateurs yi pour ñu mën a sangewu. Alaaji Pavane laaj nga laaj bu am solo waaye am na kilifa gu moo ci mës a wax bu am solo. nee na ku dul ëwlu te foo romb ñu ni la ëw léegi ñu ëw la jébbal la uude bu mag bi. allahu akbar Alaaji Pavane dégg nga lii. nee na ku dul ëwlu. te foo romb ñu ni ëw léegi ñu ëw la jébbal la uude bu mag bi. waaw. ku dul ëwlu te foo romb ñu ni ëw. sa waaye nga ne. nee na léegi ñu ëw la jébbal la uude bu mag bi. léegi ñaar yi moom lu mat a taxaw la mooy jigéen joo xam ni. jigéen joo xam ni day xëpp lu bari. day xëpp lu bari. waaw waaw. maanaam nga xam ni du set. saa su nekk rek mi ngi gis deret. na fexe ñu bindal ko falaxi 70 naasi 70 mu boole ko ak zam-zam. maanaam jigéen juy xëpp lu bari. waaw falaxi 70. naasi 70. mu boole ko ndoxu zam-zam. waaw di ko naan. di ko naan. waaw di ko naan rek. incha allah suñu borom dana fexe ba loola moom day daal di deñ. bu dee tamit da ngaa yor sa njaboot ñu nekk ci fu sori. comme léeg-léeg ñi bëgg a agsi te duñu mën a agsi dañoo bari. waaye. da ngay fexe ba jël 70 falaxi 70 naasi. moo xam dañ koy jàng moo xam dañ koy zikkar nga def ko ci ndox di ko jox sa njaboot ñuy naan. bu fekkee ni yëg nañ da ay tàngaayu yaram ak nangam sax nga diw leen ko suñu borom dana dogal ci saa si lay set. macha allah moom 70 falax yooyu. bu dee nag ci wàllu takk man maa koy defar bu ma ko mënoon a maye danaa ko maye waaye dama ci amul ndigal. ndomb ak alhamdulilah. ndombal. alhamdulilah. waaw. boo fekkee alal nga bëgg alhamdulilah. bu fekkee bayre nga bëgg alhamdulilah. bu fekkee wërsëg nga bëgg alhamdulilah. bu fekkee mucc nga bëgg alhamdulilah. dama koy defar sama kër. am na ci ñoo xamante ne nii mënuñoo takk ndomba mënuñoo takk gàllaaj waaye am na ci jaaro yoo xamante ne nii man tamit dama koy defar. mën nañu dañuy takk jaaro. day faj day dina boo ko takkee suñu borom dana la musal ci làmmiñ wu aay bët bu aay seytaane bu aay doomu aadama ju aay. dana la musal ci cat dana la musal ci dana la aar kaaraange goo xamante ne nii bu yéeme lay doon. moom ndomb googu. moom ndomb gi. ak jaaro bi takku lépp daal maanaam lépp loo xamante ne nii doomu aadama dana ko soxla dama koy liggéey sama kër. macha allah bu ma fa nekkul sëñ Xaadim Gueye moo fa ne. luñ koy jotee moom sëñ Xaadim Gueye. sëñ Xaadim Gueye ku ñëw kër ga ndax soldat. daaw ba ren li may woo naan ma ñu ne bitim réew rawatina ñu ne bitim réew. dañuy woote ba sonn duñu mën a dugg. dëgg la. te ñoom it bëgg nañu di jot. bu ñu la woowee. bu ñu la mënul jot direct. ñu jot koo xam ni. dinañu mën a am li ñu bëgg. ndax ni ko Oustaz Modou waxee. Oustaz Assane wax ko nit ñi. xër gi ñu xam ni xër nañu ko ci yow. te nit ñi dañoo am xel ñu dañuy xalaat. li nga leen di wax muy dugg ci seen biir xol. ba noppi nu gëm ko. te it ñu xam lu baree bari ci yow. xam ni loo fi wax yàlla yi kese moo tax nga wax ko. mais nit ñi tamit ak ñi soxla. bëgg nañu daal bu nu wootee. ñu jot am rendez-vous. bu ñu ñëwee li ñu bëgg mu yomb ci ñoom wala tollu jafe. incha allahu rabbi waaye xam nga fi ne sëñ Bay Jaxate yàlla na yàlla dolli ay leeram waxoon na wax bu am solo. nee na moytu leen di am jot. ku am jot ku jóg jot la te doo jot kenn. am jot baaxul nit ki bu fekkee ni yaa nga ca la nga war a ne. gis la dana jafe. agsi ci yow dana jafe. dëgg la waaye nag numéro yi nga xamante ne nii moom laa joxe man aw ma yeneen numéro. 77 809 47 95. 809. 47 95. 47 95 ak 78 121 14 13. ku ci wootee li nga bëgg incha allahu rabbi ak koo mën a jot. 78 121 14 13. 121 14 13. 77 809 47 95. ñaari numéro yooyu daal ku ci woote boo ñëwee ci kër ga. incha allahu rabbi lépp loo bëgg. te mu doon loo xamante ni lu araamul la. incha allahu rabbi danañ ci taxaw. boo ma fa fekkul sëñ Xaadim Gueye nga fa. maanaam équipe moo nekk sama kër boo xamante ne nii lépp lu waay bëgg boo fa ñëwee incha allah danañ la ci dimbali. am na kilifa gu ma message léegi nee na 577000 Latif. 577 000.